Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. moom muy 18 safar fukki fan ak juróom-ñett yi nga xam ne mooy ci weeru safar moom la ñuy màggal ñoo lañ ciy ziyaare bu baax di leen sargal ndax ñun am na lu dul moom ndax mën naa wax ni bu lislaam tey jii tumuranke woon bis bii tey jii fajal na ko daal kon bis la boo xam ne tey mën nañu wax ni bu fekkee ni woon tey jii lislaam bu fekkee ni woon tey jii lislaam dafa nekkoon diina ju nga xam ni dafa maanaam sonn tey wala diina joo xam ni dañ koo bàyyi diina joo xam ni dafa tumuranke mën naa wax ni bis bi nga xam ne Serigne Touba ci la demoon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci géej gi bis boobu fay na bu doon ko rafle bis bi wodd na ko tey jii ba lislaam yi sol yére yu rafet bu bàkk ci géew bi 18 safar nag màggal gi dafa am ñaari sabab dafa am sababu zahir ak sababu baatin sababu baatin bi mooy suñu borom moo namm ca nësal Serigne Touba ràmm ñi mu jamonoon teel moo tax suñu borom wàcc ci moom nattu bi sababu nag baatin bi kon mooy loolu suñu borom moo namm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulullaah ràmm képp ku mu jamonoon teel maanaam c'est le sauveur de son temps moom Xaadimu Rasuul sababu zahir bi nag moom lu yomb xam ne parce que dañ ko vivre ndax booy xool situation du Sénégal nga xool l'histoire du Sénégal boo xoolee la position géopolitique du Sénégal jamono yooyu ñaar ñoo fi nekkoon bañat mooy sëriñ si ñoo fi nekkoon ak buur yi ak tubaab bi mosul nangu nit am kàddu ci kanam loolu moo tax képp doon buur tubaab bi la sax na boo xoolee diggante Lat Joor mook tubaab bi ba deqal il fut tué à 1886 Samba Laobé Fall fut tué à Tivaouane Jéeri Joor Ndeela moo reyoon commandant Chaton waaye dañ ko mujj décapité yóbbu boobu France wàcc yaram Baliyaane kon péripétie boo gis atrocité boo gis tubaab bi def na ci fii ci Sénégal wàllu sëriñ si Maba Diakhou fut tué à Somb Alaaji Omar Foutiyou mook tubaab bi ba dans les falaises de Bandiagara histoire boobu ñëpp jàng nañ ko Samori Touré fut tué dans l'île de Ndiolé Ahmadou Cheikhou fut tué à Samba Sadio Mamadou Lamine Dramé fut tué à Toubacouta kon képp ku fi woote woon ci l'islam wala ci wàllu àddina tubaab bi dal na sa kaw kon loolu boo xoolee kon sababu zahir bi Serigne Touba rek moo tëjëroon tête colonialiste yi moo tax bi nga xamee ni mbir mi jub si na jamono yooyu mu ngi ko fekkoon Touba mu jiite mag ña ca Korigo jóge foofu nag jëm Mbacké Bari ndax suñu borom moo ko wax ni que yaa ñaanoon ñi Touba bu la fi musiba fekk bu fi balaa dugg bu fi musiba dugg wajal xariman aminan wa kun bi hifzi kathiran damin kon da ngay génn Touba sinon boo ko génn natt bi kat moom du mën ñëw sëriñ bi dem Mbacké Bari bu mu demee Mbacké Bari tubaab bi yebal ci moom ay lettre sëriñ bi yebal maam Thierno Ibra Fati Ndar en 1895 10 août 1895 sëriñ bi dajeeg ñoom ak ñu dajeeg l'armée française jiiti kaka jiitoon di Leclerc ñu dajeeg moom ci Jeewal mu jaar Louga bi mu jaaree Louga waa Louga yi keroog takku nañu suñu mbokk yu baax yooyu ni sëriñ bi ñu daal duñu seetaan mukk tubaab bi dal sa kaw bu doon suñu sago ñu takku jël ay armes fetal ak ñoom xeex ak ñoom sëriñ Tuubaa tontu ñu leen def ngeen jëf ju rafet waaye nag ku sol sa mbubb nga xotti ko ñu tëj la kaso kon boo xottee mbubb jàmbur lu muy demee maanaam boo xeexee ku xaru yàlla yóbbu la safara kon boo fexee ba ay nit dee ci xare kon ku gàddu bakkan yooyu sama diggante ak tubaab yi walu déggee
dana ma ko rumbax te kenn dégg kenn matxuna bisil mazayal maaxi arna monsieur fi bëri maaxi tagg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sama fetal mooy sama jees mu jóge foofu ñëw Ndar bi mu ñëwee Ndar xam naa sax dama koy xaw a tënk rek mbir yi parce que xaw na guddi tuuti te xam naa suba dana war dem ci màggal bi bu mu ñëwee Ndar am na lu xew-xew bu am bu rëy bu fa am ndax conseil privé ñoo réunir ni Sëñ Tuubaa dañ koy déporter Gabon waaye nag boo seetee biir rapport ba boo ko liiree lañ ca wax lu yéeme la parce que baat ak tontu mu ngi ci biir rapport dañu wax ni le conseil privé s'est réuni le jeudi 5 septembre 1895 à 9h dans la salle ordinaire de ses délibérations. Était présent Marius Moutet, gouverneur président. Li boo demee archive d'outre-mer à la rue Oudino di nga gis rapport. Était présent Marius Moutet, gouverneur président. De SNJ du commissaire des colonies. Monsieur Bauer, lieutenant-colonel, commandant supérieur des troupes par intérim. Léon Jourquet, directeur de l'intérieur. Monsieur Knaplin, procureur général. Bogarek, lieutenant de vaisseau, délégué du commissaire de la mairie. Biziak, conseiller privé titulaire et superviseur, secrétaire archiviste. Après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, avoir introduit Amadou Bamba dans la salle et l'avoir interrogé, il faut que l'avoir interrogé. Quand interrogé avec baat ak tontu la kon tontu bañ ko laaj bu neexoon kon Sëriñ Tuubaa du dem géej waaye tontu ba ñoom moo leen frustré ndax lu toll pouvoir colonial France nga tontu ko tontu bu naqadee noonu xam nga ni nga xamul benn buur bu yàlla xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñoom sax boo demee dañ ko traduire ni sëñ bi dafa wax ni je ne reconnais aucune autre autorité que Dieu loolu moo nekk archive mënuma man Xaadimu Rasuul nangu beneen buur bu yàlla bi sëñ bi tontoo loolu ñu ni le conseil approuve la décision des membres ci-dessus désignés d'exiler au Gabon le Mor Bamba. Une pension de 50 francs lui sera accordée durant son séjour au Gabon. bi loolu amee magi Ndar yi ñoom Ama Ndiaye Mabé ñoom ku ñuy wax Alaaji Ngañ Jañ ku ñuy wax Mamadou Sylla Fall ñu dajaloo ni ñoom gannaaw ñooy magi Ndar yi notable Ndar yi te lu ñu mës a ñaan gouverneur da leen ko may du ñu nangu ñu yóbbu Sëñ Tuubaa noonu kon dañ koy seeti waxtaan ak moom bi demee ci gouverneur ni leen ñu ni gouverneur bi daal dañ ñëwoon pour daal nga jéggal suñu mbokk taalibe bi suñu mbokk bi ngeen naka déporté comme ça daal duñ ko considéré nous sommes tous des musulmans donc sa daal nga jéggal ko gouverneur ni leen yéen du yéene ñaan moom la ñaan il n'a qu'à faire appel na def appel ñu moom ni ñu ko jugé neex ko waaye yéen amu leen droit ñaan mag ñi keroog dem fekk sëñ bi kër Ahmed Khoy Chine fa mu daloo sëñ Ama Ndiaye Mabé léegi ba mu ñëwee gis na sëñ bi bind assiru maal abraar di ko weer benn taalibe koy weer sëñ bi wax ca ni assiru maal abraar xiina assiru wasanna la ida anni hunaka assiru maa ngi dox assiru ila zil barri wal bahri abidan wa lestu ila fujari wala assiru maa ngi dox ànd ak gaa ñu baax ñi jëm ci géej gi di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi sama àndaale mooy alxuraanu karim ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi wa asxaabu fi baxri xiina adun xuróoru waraa amal nastara bi kaydihi fa zananu zunoon wa zananu xuróor waraa ko du mbindee fi muy iblis war na nastaraane ci seen pexe yaakaar ni man prisonnier la waaye damay liggéey yàlla ak yonent bi Abdoulaye ba Xaadimu Rasuul Ama Ndiaye Mabé ni kan moo bind kii taalibe bi ni ko sëñ Mabé gi bind mais ah dañuy ñaan si njëkk waaye kii nekk day tukki bi mu ñëwee wax ak sëñ bi ni ko doon seen tànk mun ko ñu daal di demoon ci gouverneur général pour ñaanal la fa maanaam mu bàyyi la mais mu ni yow nga bind ñaan pour appel ni yaa ngi jéggul keroog mag ñi dañuy tës sax waa Ndar yi sëñ bi mën njaay damaa xamul ñaari jàmm ki taxaw kenn ci wàllu yàlla di jëf digle suñu borom kii ni maa lànk du ma jaamu yàlla ki lànk du jaamu yàlla tooñ kii jaamu yàlla dama tëral ci ki tooñ mu jéggal ki tooñ ki mu tooñ wala bon ngeen dem ci yàlla mu àtte leen ngeen ñëw ci ki mu tooñ naan di demal man xaw ma loolu man ñu ni sax mu embarqué jógee donc Ndar jëm Dakar bi mu jëmee Dakar
keroog mi ngi jël train jëkk yooyu ay train à vapeur la woon train yoo xam ne matt moo koy dawal day saxal diggante Saint-Louis ak Dakar dana def presque 10 heures de temps suba 7 heures du matin nga fi jóge ak 7 heures keroog sëñ bi dafa woor dafa yendoo koor te bu mu duggee ci train bi dañ ko ni am t'as pas droit à une place assise amoo droit toog ndax tu es un prisonnier ñaari garde teg seen fetal ci mbagg ci woo gi sëñ bi train bi daw biñu accès ba Dakar sëñ bi wax ni keroog dama am ñetti itte keroog mun ko wax ca jox wax directif bëggoon naa dog sama koor ndax dog sunna la bëggoon naa waajal waxtu wi bëggoon na ma dallu tuuti ngir waajal waxtu wi ak dog sama koor dama ko xalaat rek am ku ñëw ni ma kaay nii ma ñëw ñu dugal ma ci benn néeg ba ma ko ci néeg bi mooy ne boobu ñu ko dugaloon ci Dakar te muy wax naan isa zakatu zalikal mabita wa zalikal amiri wa sabuta tarak lil jaari bi darmaay waaye naf si walakin zabani kon foofu tar na le 21 septembre 1895 mu embarqué ci bateau bu ñuy wax ville de Pernambuco dëkku Brésil la ville boobu dëkk bateau bi ñoo ngi ko tuddee benn dëkku Brésil bateau marine marchande la bu France kaka doon daw itam benn bi ñu demee maag Cheikh Abdoulaye Dièye ba gëstu ko ci France alaa di Oudino waa ji ba mu tudd Rousse moomu c'est un témoin de l'histoire booy gisee ma leen témoin de l'histoire la témoin mooy ku fekkee histoire ndax Rousse boobu yàlla def na bi sëñ bi dee dellu si waat ndax marine marchande amoon nañu flotte boo xam ni amoon nañu lu mat xëy na 15 ba 20 capitaine de bord mais yàlla def na ci mbaaxam Rousse mi nga xam ne moo doon dawal bi sëñ bi dee ñëwaat itam moo meewaat tour keroog moo indiwaat sëñ bi ci koo xam ne dañ la waxoon ne la boo koy yóbbu na nga ko soxare bu ko baal dara bu baal bu ci bu lis na dara ci lu mu bëgg bu ko may na nga ko soxare bu mu julli ci gaal bi bu ko may benn faveur kooku encore 7 ans après juróom-ñaari at après kooku tuuram moo dellu si waat mooy indi sëñ bi keroog ci ville de Massey kon moom c'est un témoin de l'histoire lii sëñ sant bi la wax léegi bi gaal gi dawee sëñ bi ne ci biir gaal gi la ma yàlla xamal ne maay Xaadimu Rasuul Abdullahi wa Xaadimu Rasuul xam ne man rahmaanu fi safina di andi ni xaddimu sil madina xam nga Abdullahi wa Xaadimu Rasuul boobu mbir mu yéem la mbir mu kéemaane la parce que Abdullahi moom la yàlla suñu borom tànn la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci alquran wa innahu la maqaamu Abdullahi yonent bi loolu la ko yàlla tànn lool ndax suñu borom dafa nekk ëllëg bu ma la tànnalee leen la dul Abdoulaye yomal xëy na danaa taxaw ni man kan moo war yeeyoo nguur su boobaa du ñu teg lu bi del lii laay waay xaar te kon su boobaa lépp loo tànnoon keroog day seey li nga xam ne moo gën mooy nga doon Abdoulaye boo demee ci tafsirul Ruhul Bayaan li ma lay wax sëñ Moussa Saliou moo ñëw Paris UNESCO bi ñuy def sauf semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba mu wax ko ma dégg après bi mu demee Méridien fi mu daloon ma laaj ko mun na boo ñëwee Tuubaa dinaa la ko wan sëñ Moussa dafa wax ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa wàcce woon ci moom mbootu Allahu yaa ngi dégg bi yàlla wàccee mbootu Allahu ci yonent bi Ruhul Bayaan moo ko wax dafa firi alxuraan en 13 tomes ak moom Serigne Samb mooy jënd 13 tomes yi ak moom jox ko sëñ Abdoulaye Adiyee sëñ bi jox ko sëñ Moussa Saliou sëñ Moussa Saliou liir ko Ruhul Bayaan firi ci wax ni bi mu agsee ba ci xul wallaahu ahad maanaam bu doon ne ñun dañuy firi ni xul waxal allahu yàlla ahad kenn la moom du firee noonu Ruhul Bayaan dafa wax ni mbootu allahu dafa ñëw ba ci xul wallaahu mu ni mbootu ak mu ni allahu moo ci nekk ak ahad ak samad ñetti tur suñu borom mu ni mbootu allahu ci rasulullaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam lay wàcc bu fi jógee nag yonent bi mooy seet ku ko neex ci gaa yu baax yi mu rafaatale ko mbootu allahu te itam bu koy rafaatale daf koy rafaatale ak ismail azam ba ak meloga noonu la ko waxee ak meloga mbootu allahu ak meloga kookee xam nga kon firi ne allahu mu ni boo jëlee abdu nga teg ci laaw day nekk abdullahi mu ni kooku turam bëgg turu baatin ba abdullahi lay doon waaye turu bëgg ñëpp xamee mooy xaadimu rasul kon firi ne allah xul wallah mu teg ca xat sama mu ni sax la nan ngay xamee ni moom mooy allah moom mooy xaadimu rasul moom xaadimu rasul dana am daggit yu jóge ci moom maanaam doom wa abdul ahad
ak keneen wa Abdou Samadi moom la ko roxul bayani firi mu ni wa Abdul Ahad yi na ngay xamee ne Abdoulaye nag moom mooy jógee moo sox ko ci Xaadimu Rasuul moom wa Abdul Ahad yi wal waaxidul waxd saaxiba zamani allazi lahu xujjatul kubra mu ni Abdul Ahad il sort du commun noonu la nit ñi colaay xam nga jël sa 10 mètres basin dem ci tailleur ni ko ñawal ma ko mun la lu ma koy ñëwee nga kubbati mu kubbati rek nga sol ko ñëpp daanu nan si bi basin ba kooku il sort du commun kaala gi da nga doon yaakaar ni day toog teg seetu di ko defar mais déedéet boo ko miinoon da nga gis ni day jiital mbaxane comme laa fa kaala wu rek sànni bu ko defee ñëpp xam jooy kontaan day sànni bëgg ci moom fekk la ko waral mooy li waaj ni il sort du commun boobu waaxidul waxtu te loolu kenn ci jëfin xam nga lu tax la président de la République toog nga wax ka ni que suñu bàyyi daf ñu bàyyi noonu ak alxuraan ak xadiisu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak sunna Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nañ ko ñagee sunna Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam képp ku ne ci gannaaw di woote si tànn bu dañ ko wuñ xam nga loolu il sort du commun kooku nit ordinaire du ko wax président toog nga wax ka ni que wallazina aamanu wa amilu saalihaati wa amilu maa kaffara anhum sayyi'aatihim wa aslahu baalihim kooku nit ordinaire du ko wax sa war toog sañ wax ko loolu sañ baat wax ko loolu ni nga bu la gërëmee ñett war nga la gërëm fukki yoon ndax mosuñu laa war mosuñu laa kii waaw bu la waroon sa liggéey du àgg léegi nag même ma waxtaan ak sama mbokk taalibe yi yéen ñi nga xam ñoo bokk mooy Tilaahi Xaram président topp yéen ñi nga xam ne ñoo bokk rab Muhammadu Rasulullaah loolu c'est parce que Sëñ Abdou Lahad il sort du commun bokk ci nit ñi kon lii loo ko bayaan yi wax ni wa Abdul Ahad yi waaxidul waxtu huwal waaxidul waxtu kenn lay doon saaxiba zaman yi borom jamono lay doon waaye nag mooy doon xutbatul kubra xutba bu rëy ba kon roxul bayaan yi kon andi na sëñ bi bi indi na Cheikh Abdou Lahad indi na Abdou Samad sëñ Abdou Samad kon boo xoolee xul wallaahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bon kon c'est pour rek wax la ne li nga wax léegi ni sëñ bi da ko yàlla xamal ni que yaay Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul keroog la commencé jëf-jëf Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul boo xoolee bindam yëpp wax na ko ci bataay nabasula abdan li mawlaay waxdahu qadiman ala laahi muslim adabi Mustafa Shara tawakkaltu abdan qadiman nuzuqtu kawni abda rabbi wa qadimuhu araftu rabbi kawni Allah abdahu wa qadima xayra xalqi fi daarin araftu rabbi kawni abdahu abadan wa qadiman li la gisin ak seen kurama xaramati kawni Abdoulaye sama miracle dëgg sama kéemaan mooy doon gi ma doon Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul te nag yàlla moo ko tuddee samay tani xat am bi abdikal xadim yàlla moo ma tuddee Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul yaa man yaquduni bi sharati tadum yàlla moom yaa man afa ay walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri ammi yàlla moom ni cas génne muy Daaru Salaam naqal tani min watani Daaru Salaam ñoo naa la yóbbu Daaru Salaam naa la fa jëlee yóbbu la ci géej gi def la fa ngay Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul dafa teg ay natt suñu bëgg bi ne ba mu fa tegee ay natt ba léegi ba may dellu si nag maa ngi wax la ma daan wax di ma meloon na ma meloon te nag nekk ñi ni waaye dama leen sore lool noonu la ko waxee naqaltani min watani Daaru Salaam warudani laa am maafan yaa salaam naqaltani min haali ajli tarbiya kon bu mu jógee foofu ci bu mu ne borom bi mu jógee foofu suñu borom xamal que ni que mooy Xaadimu Rasuul foofu la problème mu histoire julli ci géej gi ñëw diggante Dakar ak Conakry ñu ni ruus bu ko may dara loolu ba ngay naan bu ko may dara moom bu teg daram bëgg julli ñu ne ko doo fi julli opposé wu carrément ñu ko doo julli ñu insisté sëñ mag bi xam ni géej gi jaamu suñu borom la jën yi ci nekk ay jën yi ay maanaam ay mbindeef lañu te loruwuñu ci géej gi kon moom li mu woote bu fekkee ne dëgg la ci moom boobu loru ci géej gi am na sax ñuy yaakaar ni sëñ mag bi maanaam doon gi mu doon nitu yàlla liñ ko doon teg daaw ko yëg non gëmam moo àgg foofu bu muy julli ci géej gi xam na ni géej mën na lor mais gëmam moo àgg foofu parce que moo àgg foofu ba mu tegee tànkam suñu borom teg la ko wasirtu bi rabbil arshi zul juudi wal afwi julli ba pare yéegaat ci gaal gi loolu sax tamit biñ demee archive de la France d'outre-mer ak Cheikh Abdoulaye yi gis nañ ni effectivement bateau ba amoon na problème ci manifeste ba lañ xool accusé de retard bu mag bu bari parce que léegi avion ak gaal bu dawee bu ñëwee dafa am manifeste bu mu joxe wane ni lu fekkee ne da nga gaaw nga ni dafa bari woon ngelaw moo tax am na lu gaaw vent bi laa toppoon bu fekkee ne da nga yéex amoon nga problème technique wala dara mais y avait un problème technique ci benn rocher
mais sax léegi da ngay ubbi archive gis nit ñu ci bind dañuy def ay code quoi dañuy bañ ñu nga xam ne def code rek yaa xam ni code bi doo ko mën décoder mais code la mais bokk na ci lañu wax daal ni effectivement bateau bi keroog tardé na trop ba ñu am problème ci benn rocher bu mu bëgg donc mu jóge foofu jaar Conakry comme ni nga waxee léegi ñëw Libreville nga wax léegi alamani rahmaani fii safina bi am na xaddimu zil madina baraani lawla daa Conakry min kulli jaahilin el Conakry azabani law fi Grand Bassam xablu mubaarisi wa anni xal Bassam daan ya rahimu tadaam loolu ma ani tasaaw bi yasar lil mu daala daali barwari man qaada li ma abal kulli ma sëñ Moussa Saliou nee na ma yasar lil mu naa boobu suñu tubaab dafa yàlla màngal na ma xéewal yoo xam ne ca Libreville xéewal yoo xam ne nag gàcceel na bépp kan moo ma ko defal ki nga xam ni jox na ma lu nga xam ni faw xam ne gën na kawe bépp wóor yu yàlla moom màngal xéewal yooyu kooku nag danaa sawar ci wax nañ ko parce que munaa yooyu ki nga xam ni suñu borom mi nga xam ni jox na ma lépp loo la nga xam ni fàttali bépp wëli moom ma amatal munaa suñu Moussa Saliou keroog nee na moom munaa jooju xam nga lan la man gën a sëñ bi xaw ma ko def moo tax danaa sawar ci wax lañ ko parce que gis naa ni lu ñu jëfandikoo la lool te loolu am na solo café la café suñu Moussa Saliou moom ko wax yàlla daf ko jox barke café waaw yasra li munaa daal di bëri ma café boobu sax ba ma wax sax plus de 20 ans boobu sax boo café Touba nii ñu koy kii si mbedd yi xaw di ko jaay mun ma barke café la ko yàlla jox xam nga sëñ bi wax na ni café boo koy naan dangay wax ni alhamdulilahi li si saxaana xëyra shadin wa ida waqana nga ni français ba jëkk judd noonu moo ko sëñ Ablaye Sarr bu Ndar waxee ci simila bi jum dagar bokk na ci nga naan français ba jëkk judd ba ba mu judd bu nekkoon bi toolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci jëf yàlla yàlla jox yool boobu nga naan ko di nga am buy attaaye nga ni anglais bi jëkk judd donc bu nekkoon bi toolu rasulaay sallallahu alayhi wasallam di ci liggéey yàlla yàlla jox yool boobu di nga ko am alhamdulilah li si saqana xëyra shadin wa ida waqana kon sëñ bi ak si Gabon Gabon nag moom mbir mu doy wax ñoo fa xew ndaxte sëñ bi dem na ci dëkk yu bare dem na Libreville dem na Mayumba dem na Lambaréné dem na Ndiolé dem na fa dëkk Sétékama dem na fa dëkk yu bare Gabon yàlla defoon na dëkk bu mu dem rek sëñ moom fa nekkoon ak ku ñu wax Samba Laobé Fall Samba Laobé Ndiaye ak ku ñu wax Barama Cissé ak ku ñu wax Mandungu Mbodj ak ku ñu wax Sada Ndiaye lii ma leen nettali boo demee ci archive yi di ko ci gis ñooñu mu fa nekkaloon tubaab bi ñoo leen daan wooyee les détenus maanaam ñu jàpp les détenus amoon na benn épicerie maanaam ñoom sëñ bi fu ñu nekk rek bu ñu nekkee Ndiolé wala Lambaréné wala Port-Gentil wala Sétékama wala Mayumba dafa am benn épicerie maanaam magasin témoin boo xam ne lépp lu waay soxla mën nga ko jël diggante sardine saabu ak biscuit ak sucre. Samori Touré il avait 600 euros il avait 600 francs Sëñ Tuubaa il avait 50 francs gis naa même marché Ablaye léegi fu sëñ Samori Touré wax ni moom fu bëgg ñu te soxnaan yëpp ndax mënuñ toog noonu sans ses femmes baal ma ci wax sans ses soxna quoi mais nga jël toutes ses femmes et qu'on revalorise sa pension jusqu'à 600 francs doon na ñaan tubaab bind lettre Sëñ Tuubaa avec 50 francs léegi ñu gis ni sa épicerie boobu képp ku soxla da ngay dem nga jël kii fay buy fay weeru dee day yónni bon Samori am na 600 jël na fi 300 francs kon reste 300 moo de salaire am dañ def 300 Barama Cissé am na 400 jël na fi 100 kon 300 moo des diw nangam mais Ahmadou Bamba toujours 50 francs kon seen bés fa jël bi ñu gisee bi paiement yi daan fay sëriñ bi parce que Abdoulaye Dieng nañ ko photocopie bi yóbbu ko Sëñ Abdoulaye sëñ bi kon mosul jël kon loolee mu ni
daaw ma sama tënk yi daawul laal seen xaalis yooyu yaddiini mu'nin karimin naafi'in samadi laa li daa'ima taxti min sunnati sama tënk yi daawul laal xaalis yooyu nga xam dafa jóge ci as buur yi as buur ay as buur lañu su lay tiini comme li tubaab naan un roi télé maanaam comme sax espagnol yi rek loolu la ñuy wax léeg-léeg naan par exemple léegi gis naa léegi dañuy maanaam dañuy tuutal dara comme orito euro ñu ne un orito tuutal dara waaw foofu laa waxee c'est roi télé ñun su lay tiini xam day jóge ci as buuru adduna yi kon sëñ bi mosul laal seen dërëm yooyu toujours rek 50 francs sëñ bi nit la war na mën jënd foofu biscuit war na mën jënd dara mais daawul la seen xaalis yooyu yaddiini mu'nin karimin la wax naafi'in samadi laa li daraa'ima taxti min sunnati sama tënk yi mosul laal seen dërëm yooyu kon sa tënk koo koy jox mu ngi billaahi jalla yaddi wal qalbu ma badini ndax yàlla jooju wa saaqali fawqa ma andi sunnati moom loxoom yàlla la koy tàll gis ngeen même bi sëñ mu ante sëñ bu baax ma nelawee bii ma ngi ñëwee ni sëñ bi ñoom seen tay ba dañ bëggoon nga jaale la jor sa pap la jor sa baay te nga placé foofu toog foofu ci buur yi sëñ bi dafa bañ man ni déet lii xewul na ci sëñ bi ni du man malaaka yi di ma bindal leneen lu dul maa ngi ci ay ci buur adduna yi di am lu may soxla ci ñoom loolu du ma ko nangu jong naa loolu ci la waxee ni ci lay wax naan xaaloolu yekkal li abwaabi salaat yi ni taxus jawaisan tuxni kulla maxin ñun ma kat jàngal dem ci buntu buur yi kon taxus di nga lax jawaisan tuxni kulla maxin di nga lax maanaam say ay convoitise yi nga bëgg kulla maxin bépp wax ma wax lañ leen fa xultu xasbi wa rek fa xultu xasbi rabbi waktafitu bii wa lastu xayriya wa lastu rabbiya xayri ni wa diini du ma gërëm du dul xam-xam ak diine doyloo naa yàlla walastu ajo wala axsha siwal maliki li annahu jalla yughni wa yughni kon moom sëñ bi foofu la nekkoon moom foofu la taxaw donc bi nga xamee ni gis nañ ni ñoom maanaam gis nañu archive yooyu ñu jox ko sëñ Abdoulaye maanaam boo yi nga xam ne moom la sëñ bi daan fay moom lañ leen daan fay sëñ Tuubaa moom mosul laal ñu daaw jël seen xaalis yooyu bis itam bi ñu ko indee baru Mayomba ca Mayomba indi nañ ko Mayomba itam Mayomba digganteem ak Libreville boo koy xool mën na 570 kilomètres daanaka parce que Gabon boo koy xool même sax fi may waxee ak yéen seen chemin de fer pareegul le Transgabonais pareegul donc jamono yooyu les gens ñoo ngi daan déplacé wu par des bateaux de cabotage maanaam bateaux yoo xam ni moom lañu daan jël diggante Lambaréné Mayomba kii si bi moo tax boo demee ci Moussa Ka moo ngi naan la ay bateaux le Gabon le Canada Cap de Prince yooyu ay bateaux de cabotage la gis nañu seen photo ci archive ba jox ko si nga ay bateau yoo xam ni maanaam moom lañ daan déplacé wu diggante ay Ndiolé Port-Gentil c'était comment yooyu parce que Gabon seen chemin de fer pareil loolu ruuj yi baaxul woon donc sëñ bi moment yu métti la fa nekkoon même sax gouverneur bu ñu fa affecté boo gisee administrateur bu ñu affecté bees da lay joxaale benn lu ñuy wax ne carnet de santé gis naa gouverneur yi ñu fa affecté ku mel ne Merlin yóbbu woon nañ ko fa ku mel ne Lamotte yóbbu woon nañ ko fa mais dañ leen jox carnet de santé ne leen boo ñu demee Gabon même xobu garab yi poison moytu leen xobu garab yi poison jargoñ yi bu la sawee bu la maanaam bu ñu turee ndox sa kaw dafa mel ne que jaar poison donc Gabon ci booy xool c'est la zone équatoriale dafay taw tous les jours te fu la ëpp taw moo la ëpp yoo ëpp la ay kii te sëñ bi bokkoon na ci lu mu jaayantoon ak yàlla suñu borom daawul wokkatu moo tax musti yi fa nekkoon bu ñu màttee ci bi naan ci dara ji dañu muy tot ci kaw yére sëñ bi moo tax ñu lay wax ne sëñ bi loolu daga nag ba mu demee xàmmewul sëñ bi ndax boobu yéey bu wax bi dafa xonq deret ak deret sëñ bi ni ko ak si ñëw la te loolu sëñ bi toog na ak kenn ci njabootam sëñ Abdou borom dër bi sëñ Abdou ni que boobu fer yaa ngi fees dara ci kaw sëñ bi sëñ bi daa bokkatu fer yi fees dara ci kaw sëñ bi sëñ Abdou ni que ndax fer yi ni ñu may màttale lay màtte ba ci bopp kii daal tout tànk daal sëñ bi ni que yaram wi nga am laa am waaye daf fekk man dama jaayante ak suñu borom ba sama bànneex yàlla rek moo koy xam te bu ma bokkatoon naa am bànneex donc moom daawul bokkatu bokk na ci lu mu jaayantoon suñu borom daawul bokkatu daawul gestu
waaw xool kaw asamaan lépp lu neex comme ay dugub suuna ak affaire yooyu daf ko fase woon ci àddina benn naar dafa mos ñëw defar soow bu neex def ci suukar ba mu sax ni ko sëñ bi naan ko sëñ bi ni ko jëkkal naan mun ko da nga ko war naan sëñ bi lu tax nga wax loolu mun ko yar nga sa bakkan ba léegi lu naqadi la xam kon kay lii boo li kon kay léegi sa bakkan tey bu jëlee ñam suukar loolu du ko neex ndax léegi la xam sëñ bi moo ca wax na dëgg de ndeysaan jël ci barkeelu ci kon moom dafa jaayantoon ak suñu borom fase adduna moo tax ci Gabon keroog bi ñu koy indee Mayumba à 570 kilomètres la mu njëkk def mooy dafa gis baxaru Mayumba géej Mayumba muy fudd di dal nekk une mer farouche comme géej gi soxar na te bi sa Gabon ay chrétiens lañu woon te chrétiens yi dañu naan au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit maanaam mooy la Trinité comme yàlla ñett moom loolu la ñuy wax instant yàlla la Abraham ak yooyu suñu mag bi ni que liyashhad bi kawni abda man yaxfiru zanba wa kawni xadimal Moustapha Bahra Mayumba damay géej Mayumba na nga seer ni man kat dama ñëw fii ngir liggéey yàlla ak doon suuga Rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam waliyashhad bi anni laa udaa'ilu mushrikan na nga seere ni fa séenuwaa mukk maslante tubaab bi colonialiste yi xalilan xabiban li lesi karamal jeune ba ayaa baaxul wax na nga daal boo géej mën nga fudd mën nga duusu waaye lépp na nga def ci ragal yàlla ayaa baaxul wax laa tusallis fa rabbuna taala bul ñetteel yàlla mu ñi bu la yóbbaale si loolu laa tusallis fa rabbuna taala ali taslis yi akrim bii rabba fa kun sa tirabin mus bi daal ñu naa xaftan na nga duusu na nga dal lépp nga def ci ragal yàlla ak jaamu yàlla keroog la géej géer rus ba ñu teg léegi boo demee sa ci mer Pacifique dootul yëngu waaye xam nga sëñ bi yàlla daf ko mayoon mu waxatul lépp bu yàlla bind maqaam moom foofu la toll woon xam naa war ngeen dégg histoire bu sëñ Maxime Diop bu Ndar bi mu indee kaamil toog ak sëñ bi dafa ni que kaamil bi wëgg na lool sëñ bi ko waaye fa fari an gasatu bi sootu baax rek nga shadow ci alxuraan ji may borom te walaay ba ñu ubbee kaamil bi keroog dafa des sëñ bi ni ko nag alxuraan ji may borom sëñ bi def nii sëñ bi daa ko geesu sëñ bi def nii téere yaa ngi ci gannaaw sëñ bi def xëcc téere benn téere sëñ bi ni ko xam nga tax ma def nii machine bi ngi déedéet mun ko téere bu ma jël ngeen ma du man bii ni mamal ma xëcc ko machine bu Ndar bu ko nettali suñu bàyyi mu nekk ni sëñ bi def na nii rek xëcc def na lu yàgg nii nag ni ko bu ma jël ngeen ma du man maanaam la mu soxla ci xolam loolu mooy moo koy mun ne mu def ñu dem xëcc benn ni ko fii la mu yàlla joxe ni ko xam nga tax ma def noonu ndax téere bu ubbi ngeen ma du man bu ma jël ngeen ma du man la mu soxla rek la ko yàlla yi kii ci xolam même bu daan bind du ko xam daraan toog di réfléchir tubaab bi dañu wax ni tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément day ñëw sans problème donc moom daawul toog di réfléchir chay ani fi xatti zal xajruni wa nawari janaasi këllu jour si ma laa mi Jóob Dagana nee na suñ meg ma sa ko ne ko mat laa mi xas day maa ngeen ñoo ci yam képp Jibril mooy ñëw ni ma sa borom ne attu bindal man ki bi ay fan ci ban fànn lay bind tawhid wala matu wala mun ma sa borom ne nga bind ci fànn sangam ma commencé bind mun ma xiif ci arab mooy taxaw stop ma taxaw mun ma sa borom ne ma yàlla ci lii ak lii nanga ko déral ba ñëpp dégg ko waaye xas day tanew ma leen xam nga Sénégal dañu amul seetlu mais xam nga xas yoo xam ne borom nee na chey ani fi xattisal xaysul nii su ma nee cas Jibril taxaw loolu mosoo ko dégg fet haajat qasaa'idi quluub al anbiya maa al malaayikati inda rabbiha mais sama xasaat yi yëngal na arsha kursi ak ba xolu malaayika yi haajat qasaa'idi quluub al anbiya maa al malaayikati inda rabbiha te sax daal xasaa'id yi min mu'jizaati muntaxa sama xasida mu'jizaatu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaw ndax sëñ Malaay bi nee na ndax sëñ Malaay bi Jóob nee na sëñ ma bi dafa ko wax ni que mët laa mi suñu borom dafa ma wax ni ma suñu borom rabbul aalamiina dafa waxtaan ak xayrul aalamiina ni nga seet naa jamiul aalamiina xaadimul xayrul aalamiina moo ci gën a bëgg sëñ Malaay bi Jóob moo ko nettali suñu Gétara nettali ma kër Moustapha Thioune Mbaye xeer ci gàncax bi suñu Gétara mais sëñ mag bi dafa ni sëñ Malaay bi suñu borom rabbul aalamiina dafa waxtaan ak xayrul aalamiina ni nga seet naa jamiul aalamiina xaadimul xayrul aalamiina moo ci gën a bëgg yonent bi moo kon nañu waxtaan loo bëgg ma ne ko dama bëgg di la tagg
nga defal ma nag keme bi yow yaa doon wax mu mel nag yaay wax yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi yàlla déggil ka langue arab ma def dañu njurum sànnu arab yi lépp luy jumtukaayu arab Sëñ Tuubaa yàlla déggil ka annahu wal arab wal bayaanu lu suñu bari wala biha ayanu ndax boog aroot ak bayaan yàlla rekkil na ma ko man Xaadimu Rasuul wasarilil mantiq wal maani maa usuli taaraju maani fan la ko jox mantiq ak maani usul yàlla rekkil na ma ko ñi fi jëkkoon jaar itam borom xam-xam bi fi jaaroon imam Malik Shafi Anbal ak Hanifa ñëpp yàlla doonoon la Sëñ Tuubaa seen xam-xam warastani fiqal imaami Maliki alayhi ridwaanu karimu Maliki wa joxtali minka mun a latifa wa qultali fiq abi Hanifa yaa qaidan hamidan humida yaa qultali fiqal imaami Ahmada Ahmadu Anbal kon ñi fi jaaroon yi borom ngir yëpp la ñu amoon ci xam-xam yàlla doon na ko Sëñ Tuubaa loolu kon xasida yoo xam ne borom ba mu koy tagg Jibril alayhi salaam muy taxaw bu koy tagg à chaque couche yi day jaay kon xam ni ko kon doomu aadama du ko fekk maanaam bu gars yi di daan ci xasida yi dag na di comprendre lu yëngal xolu malayka ak à chaque couche yi bu bàyyi ay doomu aadama ay jël xasaayid di la wax xanaa kulóoba leen te nag boo déggee waxam bul sax dem di ko jéem a firi boo xoolee baxu bi rek na mu dikkee rek nga xam ne kii waxewul fii waxuma la sax moom waaye ñi mu waxloo ku mel ne Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye boo déggee na mu waxee nga xam ne kii bëggoon kuy réfléchir te wax yooyu waxu Samba Diarra Mbaye wolofal bi waxuma sax arab mais wolofal bi rek ci ku dëkkoon Ndar mën la wax wolof yu wala mi yooyu wolof yoo xam ne waa Kajoor duñ ko dégg waa Bawol duñ ko dégg non et puis wolof yoo xam ni bu ñëpp daje woon di joxe ku nekk di joxe benn lettre bi ñu mën def wolof yu mel noonu wax na yeneen bi li mu doon ma it ma wax ko li mu doon moom it mu def ma li ma doon ki ma gisee dama taam wax na yeneen bi yow a yow ma it ma wax ko yow a yow bu nekk yow ma ne ko yow ki ma gisee dama taam xam nga sax loolu boo ko seetee mën na la jaaxal ndax wax ji jafe na jafewul moom istilam noonu la waaye bu nee wax na yeneen bi yow a yow ma it ma wax Sëñ Tuubaa yow a yow daf lay jaaxal maanaam Sëñ Tuubaa noonu lay taggee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buy tagg yonent bi di dox seen diggante da koy joxar bi antal karim laqita min al awdaahi ma darana ma yow anta yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqita min al awdaahi antal karim donc da koy joxar bi amul lenn dox seen diggante loolu ñu wax taw mu xatat donc day jàkkaarloo moom moo tax Samba Diarra Mbaye nekk bu nekk yow ma ni ko yow may na ma déggoo ki moom wax ci ay waxiinam yu ma wax samay waxiina na mu wax ci mu gisee dama daal kooku kan moo ñamee Sëñ Tuubaa toog nga naan Sëñ Tuubaa déggoo na mu ay wax may na ma déggoo ki moom wax ci ay waxiinam yu ma wax Sëñ Tuubaa wax samay waxiina na mu wax ci mu gisee dama daal kon bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax moom Sëñ Tuubaa man daal waxande laa wuute di wax su ma tijjee may laa ñëw waaw fi nekk loolu bu ñëpp doon andi ku ne benn verre bi ko mën defar non bu keneen doon indi ku nekk benn verre mu defar lu mel noonu wax na yeneen bi li mu doon may ma wax ko li mu doon moom it mu def fa li ma doon ki ma gisee la ma taam wax na yeneen bi yow a yow may ma wax ko yow a yow bu nekk yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma taam kenn du werante lii ma wax man Samba Diarra ndax way xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may sax ma wax moo tax ma sax ko ci xolam kenn ñëw topp di wax Sëñ Tuubaa ngay wax loolu wala sëñ bi daf ko saxawal bu ñëw saaxibul abiyaat ñëw saaxibul abiyaat mooy borom bay di ku Sëñ Tuubaa tuddee borom bay di te moom mooy borom bay moom Sëñ Tuubaa sëñ bi loolu la ko tuddee Cheikh Abdou Karim Samba Diarra saaxibul abiyaat borom bay di moo tax léegi bi ngay wax sëñ bi nii dañ murit dafa joxe bakkanam ba dafa joxe yaramam ak léppam foofu sax sëñ bi naa la ci gën a dolli ñun dañ joxe suñu bakkan Samba Diarra Mbaye dafa wax ni yow ma alastu naka laaj yàlla ne alastu bi rabbikum ndax maay seen borom ñu daal di waaw te di fi xaaj Samba Diarra Mbaye moo wax loolu mais bi yàlla tege ruu yi yow ma alastu naka laaj bu ma laajtee ñu daal ni ñëpp daal ni waaw te di fi xaaj xam nga loolu yëm na la parce que suñu borom dafa jomb teg ay ruum nag ndax maay seen borom am ñu wecc déedéet waaye nag ba ñëpp ne waaw suñu borom xam na ci am na ñoo xam dañu wecc ëllëg dugg na ma Cheikh Samba Diarra Mbaye ni yow ma alastu naka laaj ñu daal di waaw te di fi xaaj boo bee la doon ne nu waaj te daal di fay yenn yaram foofu nag suñu borom ni waaw léegi dàq ña ngeen waaw kon ma daal leen yéen jamais na condition
yàlla indi ay condition moo tax muy yow ma la su naka laaj ñu daal yow te di fi xaaj booba la doon ni nanu wàcc te nu fay yani yanam suñu borom indi yan yi yaa ngi dégg suñu yeneen mooy jëkkee waaw naka ni waaw ñu daal ni waaw soo fekk bañ ku ne ni waaw te dégluwaat ci ndigalam gars yi bi yàlla waxee teg condition yi gars yi d'accord dégluwaat nag beneen ndigal beneen la foofu nag Cheikh Samba Diarra may ne ruuy jungaama ndax ragal boo xoolee ruuy ñoo ngi jungaama ndax ragal yàlla mu ni ñii ak cofeel ji leen yëngal am na keroog ñu ñu xamal xam-xam ba tey lañ ko xam yonent bi booba la ñu wan kanam yi gën boobee la woon booba la Cheikh Metel woon murid booba la ñu am suñu tubaab la wax Cheikh nee na keroog ci ma alastu ba Cheikh Metel woon murid booba la ñu am mu ni keroog la Bamba gañe woon keroog la waayam folu woon baax gi fi tey boobee la woon lu ne ci lii dana jëkkam baaxul keroog gaay law ba tey banu keroog itam du mooy la woon keroogee wéy di wéy lu leen di teeri fa mu jëm ku yàlla woon boppam mu gis waaye ku yàlla yiir boppam du gis ñii di ko gis ñu du ko gis mooy ñi ko réer ak ñi xam bu yàlla mooy wane kenn defe ni boppam ko wax gis gi le ak cër la ba woon ànd gi ni ànd ak Sëñ Tuubaa ak cër la ba woon bu yàlla mooy joxe maye mu teg ca na ni ka la gënal moo la gënal ka la gënal ka la gënal nag ka la gënal jërëjëf moo ma tax am moo ma tax xam maanaam dafa wax ni comme ni nga wax léegi xam nga mën nga wax ni sama ndey ak sama baay ñoo ma gënal waaye sama ndey ak sama baay luñ ma gënal sama bakkan moo ma leen gënal kon ñaari gën la ñaari ñu gën la sa ndey ak sa baay ak sa bakkan moo tax mu ni ka la gënal moo la gënal ka la gënal nag ka la gënal moo ma tax moo ma tax sëriñ bi gën kii ma gënal sama bakkan moo ma gënal kii ma gënal sëñ bi ni nga sàmb man way may laa ci xam suñu baraay ba jox ko li nga naa la may tey wamatul may kenn demal ci kër jigéen ñi nga nettali ko loolu soxna Fadje nee na taw Sëñ Tuubaa mu wax na ni keroog bi sax Samba Diarra may ñëwee dañ def maanaam tàppaat sutura yooyu Samba Diarra di woy ci gannaaw ñoom ñu koy sànni lépp ñoom biñu jégée sëñ bi may naka rek ñëpp di koy envoyé di ko jox lay sànni ko kii Samba Diarra dem na ba ñibbi Ndar ay kul di nga fekk foofu magam Cheikh Sadio Mbaye ni ko loolu ëpp na waajal maanaam waajal nga faatu loolu ëpp na daf la yóbbu ci daf la may nga dem ci jigéen ñi loolu ëpp na Samba waajal loolu ëpp na Samba Diarra dem Ndar di ziyaare ca armeeru Ndar yi armeel yi dañ jàkkaarloog dex bi mu gis jigéenu àjjana jigéenu xool wax yooyu ñuy fóot mu gis leen ñu wax yéen ñan yéen ñu ko ñu ñooy jigéenu àjjana yi dañuy teeru suñu sëriñ Cheikh Abdou Karim Samba Diarra moo war faat moo lañu teer histoire boobu moom booy demee Ndar ñëpp xam nañ ko même lii de xam nañ ko Cheikh Samba Diarra nag jëlaat xasida gi gannaaw moom day daaneel bu rafet mu ni ku sedduwul man seddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat lu weesu naa danaa xam nga danaa boo ko seetee dafa ànd ak seddu naa fàddu naa danaa mais léeg-léeg Samba na mu waxee daa gis sax ñoo xam ne léegi dañuy mu jël benn mot benn baat indi ko pour woy mat rafetale ko fekk sax amu ca benn importance amu ca njariñ mais Samba Diarra lu mu la wax rek xam nga parce que toi mooy wax dégg nga mu ne ku séddul man séddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat lu weesu naa danaa xam nga luy danaa am ak du ma am weesu naa ko di ma gis man samay soxna yi weesu naa danaa am ak du ma am moo tax mu ne danaa pour woy mat ak ñuróo yee ku séddul man séddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat lu weesu naa danaa man weesu naa danaa dañu ma woon sama àjjana tey boo defee examen directeur centre bi ñu woo ñu ne yow admis nga Abdoulaye Diouf sa tur nga admis nga mais nag bu wax dara suba nga ñëw comme ñu rek da nga naan man weesu naa dara moo wax sa mbir moo tax moom ba mu gisee soxna yooyu yow la ñuy teeru mu ni ko sédduwul man séddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat lu weesu naa danaa yàlla sa barke maa liggéey maa ngi taxaw ci sa gannaaw jublu la war ñeneen gannaaw foo mën a yëm yóbbu ma gaaw mbiram kii alors donc c'est pour te dire que sëñ bi li nga wax léegi ni bakkan dañ joxe ñu suñu bakkan alors donc Gabon googu yu bare xew na fa jël nañ sëñ bi takk ci genn garab jël lu ma 13 officiers pour tirer ci kawam sëñ bi moo ko wax ca xasida gu ñuy wax waaw ma yéen fu naas fenk su fil ard dafa wax ni yàlla may na ma wahabalil wahabu fi sulaasa maa yox yoolu ashratan wa salaasa yàlla may na ma ci bisu talaata loo xam ne gàcceel na 13 officiers yi bëgg jël sama bakkan garab jël nañ itam dugal ci fuur maanaam ci benn yeer mu xam nañ ko def safara ci kii ñëw ni ko dañ lay bëgg indi pour nga jaamu fi yàlla sëñ bi dafa toog rek suñu borom
ndogal mu ak suuf loo xam ne ay safara lañ ko def waaye nag sëñ bi loolu lépp fu yonent yi jaaroon sëñ Tuubaa jaar ndax yonent Yàlla Ibrahima sëñ bi dafa wax ni ka musaloon Ibrahima moom musal keroog safara suuf axasaniyal xanaanu min kaydi man xalaa wa saaraka naara fil bahri maa yumba ka musaloon yonent Yàlla Ibrahima keroog moom musal safara suuf Gabon kon yu bari xew na fi ñu ko teg ay la comme ni ma leen wax foofu c'est la zone équatoriale toujours day taw fu la ëpp taw moo la ëpp ay yoon amoo droit wokkatu sëñ bi ci genn mbaar dong la nekkoon beneen mbaar ma ngelaw ñëw daanaka taw bi te sëñ ma laa bi jóg ne la ci gën yéem mooy xas yi dàq yi neex yi fa tagg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne nit ku nekk emprunté waroo mën tëgg xas yooyu ndax xas day neex ñu neex li rabbina afuwwun xatma an zanba wa an nifa iblisa fi bahri ma yumba wa ijada bil quran wa sunnati lati tukaffiru ada wal arab na rasul te gu rafet dafa tag ci boo ko ci gàmm mu jógee foofu colonialiste yi gis ni kat moom amuñu dara lu ñu koy reproché ñu delloo si ko Sénégal delloo si boobu sama ngi doon waxtaan ak Serigne El Hadji Diop delloo si boobu boo gisee Sëñ Touba dama góor bi Modou Diop waxoon ni Sëñ Touba mën na siiw mën na maax loolu moo ko gis xam ne lépp jarul sax di nga xool moom jarul xam ne moom xam ne léppam xam na li muy def te itam mën na siiw mën na maax waaw loolu moo ko tax sëñ bi xamoon na ne jaru ko xam ne moom xam na léppam xam na li muy def te itam mën na sii mën na max waaw loolu moo ko tax sëñ bi xamoon na ni jamono dana ñëw dana am sax ñuy wax ci mbiram loo xam ne tawuñ ko fenn waaye nee naa sànq sëñ El Hadj Diop ma ni ko tubaab yi nga yóbbuwoon de ñoom ñoo la mën a wax sëñ Tuubaa ndax dellu si na wala dellu si ñoom ñoo ko yóbbuwoon ñoom ñoo la ko mën a wax tubaab bi dañuy wax ni boo xoolee journal officiel 11 novembre 1902 moom itam jël nañu ko jox ko Sëñ Abdou Lahad page 660 journal officiel 11 novembre 1902 boo demoon Dakar archive nga laaj nga koy jox parce que Sénégal yi am nga ci droit journal officiel du 11 novembre 1902 page 660 moo relaté keroog bi sëñ bi dellu si dañu wax ni ville de Macéyo la bato ba tudd te yàlla def na ka dawal bi sëñ bi dem ruus boobu moo dawalaat keroog bi sëñ bi te ñoom am nañ plus de 20 commandants capitaine de bord waaye keroog yàlla def turam moo tasee keroog bi sëñ bi ñëw moo dawal keroog bateau bi léegi ñu wax ni boo xoolee nag dañu wax ni le bateau ville de Macéyo a quitté Marseille destination Dakar via Bordeaux a quitté Bordeaux via Marseille Libreville Conakry Dakar ñu ni les passagers noonu nga def dans le service ñu ni y avait 16 tirailleurs 17 tirailleurs 16 noirs Sëñ Tuubaa noir loolu la ñuy wax 17 noirs ñu ni 16 noirs docteur Konaté et Mamadou Bamba loolu tubaab yëpp bind loolu dans l'officiel bu ñu gisee Sëñ Ablaye Jéeri mooy lii photocopie la ñoom Sëñ Ablaye la xam nga loolu wala waxtaanu biir daal danaa dégg sax ak ñuy wax ñu ñaawal ñu naan est-ce que Sëñ Tuubaa dellu si naa xam nga waxu soxor la mais ñi ko yóbbu woon ñoom tubaab bi ñoo la mën wax ñoo la wala ñëw ñoom ñun tam dañ ko noonu woon ñoom buñ nee ba wax lañ ne la ndax wala dañu wax ni noonu du seede soppee du seede noonu sax mën na wax ci yow lu ñaaw mais noonu bu wax ci yow lu baax nii maa ko indiwaat ci bato bi sëñ bi xamoon na ne histoire dana ne ba ëllëg loolu ñu koy kii ñu naan des mauvaises intentions des gens mal intentionnés soxar ñu wax loolu archive tey dem ba tubaab bi wax ni ñun kat bato ba y avait 16 noirs 17 tirailleurs docteur Konaté et Mamadou Bamba dama gën koo leer bon léegi sëñ bi donc agsi bu ñu ñëwaatee Dakar xam nga colonialiste yi échoué nañu foofu lu mosul am na l'islam a triomphé une fois encore sëñ bi ñëw Ndar jaar diggante Louga ak kër Mak Samba Babou kër Mak Diaw dem Daaru Salaam kër Maam Cheikh Anta kër la sëñ bi wax ni waaw mu dem kër Maam Cheikh Anta foofu Daaru Salaam Maam Cheikh Anta xam nga moom ci mbaaxam la ak bëggum bëgg sëñ Tuubaa keroog lu nekk rey nag waaw ngir teral sëñ Tuubaa moo tax bi nga xamee ni sëñ bi diggante 1919 ak 1922 mu wama ngi ñi leen parce que booy seen àddina nit ñi bu ñu masaan def dara ba réussir ci lañ ñu koy bis ba ñu réussir ci lañ koy màggal moom rek moom wax ni bis ba may dugg ca nation man laay màggal ndax lu ma am ci laa ko am moom màggalul bis ba mu ñëwee dafa ni bis ba may dem
18 safar bu ñëwatee neen ma santaleel sama borom ndax lu ma am ci laa ko am kon bis bi nañ ko jàppe noonu lu xew yi gën bare ñu benn taalibe yi bëggal nañ ci bis bi kon loolu mooy sens su màggal gi léegi bi nga xamee ni dalu si na comme ni ma leen ko waxee ni pouvoir français échec nañu parce que lu mosul am na moo tax bi sëñ bi ñëwee nit ñi nag commencé jëbbalu ci moom am yaqin nag xam ne kii moo fi nekk leneen new fi bi ñu xëpp ci kawam colonialiste yi léegi dañ koy déporté Madagascar wala Mauritanie Madagascar la ñu waxoon ci demee archive moo fa nekk wala Mauritanie waaye xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa ci xaddis ni xubbul watan minal iman bëgg sa réew bokk na ci gëm sëñ bi ni leen waaw sëñ bi ni leen yéen de bu ngeen ma yóbboo Mauritanie wala Madagascar fu ngeen ma ci yóbbu rek man ànd naa ci dama nangu sama dogal borom wax la bu tayibul sama xol tey na ci xamul benn loolu amu ci gisuma ci benn muskil waaye nag bu ngeen ma bàyyee Ndar ma toog fii ci Sénégal moo gën ndax li ma am ci baax fi laa koy yéene fu mu fanaan moo gën fu mu fanaan fu mu yendu moo gën fu mu yendu bëggam bu mu bëgg réew moo tax moo bi ñu leen Cheikh Sidiya Baba ni ko wax nañ ni leen man bu ñu yóbboo Mauritanie wala Madagascar oma ki tàmm waaye nag bu ñu ma bàyyee fii Sénégal moom moo ma gënal ndax li ma am ci lu baax fi laa ko yéene il faut ngeen xool sens porté wax jooju Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg sa réew bokk na ci gëm li ma am ci lu baax fi laa ko yéene ci donc noonu lay tubaab bi tàmmoo colonialiste yi tàmmoo yóbbu ko Mauritanie mu def fa 4 ans waaw Mauritanie aussi beneen sujet la ndax sëñ bi dem na dëkk yu nekk bànni day ma Timerkaay Idawul Ahsan Idawul Xaaj général yi donc moom tamit thème bu Sarsara thème spécial la moom tam ndax dafa 4 ans yoo xam ne ci ay nattu fa la bindee wakkaana xaqarale na nasru mu ñi si ma laa mi ne bis ay naat dañ ñëw am bekkoor ñëw suba teel sëñ bi ubbi rek teg ñoom ñu ne ko ñu daal si cheikh bi ñoo jógee suñu dëkk barki dem di ñëw ndax bëggoon nga ñaanal dañu am bekkoor kooku ne ko waaye kenn ci ñoom ne ko waaye bii de bi ma tëddee ci àll bi ñu nelaw dama génn nga def xas dëgg ñox wakaan xaxar alay daan nasru mu ñi ne sëñ bi dugg génn ci xas dëgg ñu koy xet noonu la wakaan xaxar si ma laa bi noonu la ko nettali donc gànnaar itam beneen thème la waaw kii li nga ma doon laaj mooy photo sëñ bi xam nga sëñ bi benn photo bii la mos def ci at yi ni ko sëñ ma laa bi nettali photo bi ku ñox Marty Paul Marty moo ko ñaan Marty dafa ñëw ni ko dama bëgg nga may ma si photo sëriñ bi wax ni ko bis sàngam na nga ñëw muy bisu àllarba bu mu ñëwee sëñ bi xam le ni yàlla suñu borom jox na ma ndigal ci ma joxe sama jëmm bisu àllarba moo tax mu ne lii xaala yomal arbaa'i akramu maa doonoo karamu wa takaramu lii sëñ ma laa bi Jóob sëñ Ablaye Sarr bu Ndar moo ma ko wax sëñ ma laa bi Jóob la ko jëlee muy photo bi mu def benn la quoi bi mu taxaw te photo bi boo demee archive da ngay gis ni archive boo demee archive nationale da ngay gis photo bi da nga koy gis bu baax lii di weex yëpp lii di ñuul yëpp kawar la sëñ bi suèdement caax la jiital archive day feeñ bu baax photo bi après sol baraaye boo ko xoolee photo bi da ngay gis baraaye bi nii ak suèdement caax lii yëpp nag kawar la fa leer moom foofu suèdement bi dafa leer ndeysaan ak baraaye la jiital kon yàlla suñu borom moo ko sant ci mu joxe jëmm Paul Marty dafa ñëw rek photo ko dem Paul Marty boobu sax danaa jox rek benn témoignage bu gàtt bu wax sëñ bi gouverneur général dafa ni ko yow Marty puisque da nga def l'école des langues orientales parce que Marty parlait couramment l'arabe fi jàng arabe gouverneur général ni que ni demal ma ci kër sëriñ si loo gis nga wax ma waaye nga ne li mu wax ci ñu de dal na suñu xel waaw dafa ni Ahmadou Bamba c'est ardent musulman maanaam bu mu leen ko doon firil mën naa wax ni kii nga xam ni mooy ñay xare l'islam di gaynde gu tëx ci l'islam xam nga tax ma wax gaynde gu tëx Cheikh Saadu Abi ku baax la kenn du werante wilaayam shérif la awliyaaw kamal la borom jamono la woon sax te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy maam dafa tagg yonent bi ni ko kaana sujaawun bal xasan jàmbaar nga woon sujaaw nga woon waaye daal bal li fi nekk xasat gaynde nga sëñ Tuubaa ni ko booy tagg sa maam ba kay comparé gaynde ak daal ci gaynde gu tëx ndax gaynde gu tëx du dégg jat rusdul xitaab ci jës bi ne rusdul xitaab gaynde gu tëx la woon loolu pare kon booy seet
loolu boo demee ci biiru Cheikh Saad da ngay gis ne kaana shujaa bal xasan moom sax wax nañu moom Cheikh Saad bu moom wax na sax ni moom bu mu nekkee xale daan na dem di ziyaare ci Kaaba gi bu nekkee xale waaye bi mu nekkee mag Kaaba gi bu ñëw di ko ziyaare moom Cheikh Saad waaw moom utawfu baytallaahi wa naasu moo wax loolu kon moom moomu wax Sëriñ Tuubaa ni ko moom Cheikh Saad bu wax na Sëriñ Tuubaa ni ko faxul bi li kim yam ci xaanaa adaabi haa nu ndaara war a yàqul te laa tubaara man de Sëriñ Tuubaa yéem naa cosaan li la yàlla defaree cosaan boobu laa yéemal sabab bi ndax cosaan loolu ba ko yàlla bala ci yàlla defaree bindaatu ci keneen moo tax kenn mënu la bandaxee kenn yemoo kenn dellu wax ni xalafa zamanu laa yàtt yàlla bi mislihi xam nii sat yaminu ko yaa zamanu fi kéfar yi mu wax ni àdduna dañu wax ne yàgg bawul dara kon yow mën nga andi ko mel ne Sëriñ Tuubaa déedéet man Saada bi d'accord ma ci loolu loo bawul dara am nga loo fa baax dootoo indi mu ko mel ne Cheikh Khadim waaw dellu bindaat wax ni Sëriñ Tuubaa ci benn lettre mu wax ni an laa tansaani wa laa tansaa ummati Muhammad moom moo bind loolu Cheikh Saada bu ma fàtte te bul fàtte xeetu Rasulullah yow ma xiyam waaw kooku bu waxee yoo wax yu rafet yooyu Sëriñ Tuubaa ni moom Kaaba gi mooy ñëw di ma ziyaare kon Sëriñ Tuubaa bu ne Kaaba gi mu nga Tuubaa ku fa ñëw am nga at ñu war ko gëm te Cheikh Saad naa la jox benn affaire Cheikh Talibou ya naka yi mii xam na ko Cheikh Talibou ya dafa ñëw Ndar dal ca Sommière foofu maanaam benn place bu mu fa daan dal ci Ndar loolu sax yàggul trop ñun man loolu man koy fàttali bi mu ñëwee Ndar ñoom Moussa Gueye sëñ Moussa Gueye jànkat dem fa ànd ak seen benn xarit bu ñox walu na xaajut la xartu sëñ Moussa Gueye la Cheikh Saad bu ni ko walu na ni ko Chérif ñii sama xarit lañu waa kër Cheikh Ahmad Bamba lañu ñoom fu fi seen sëriñ ñëwee sëñ Modou Mourtala mu ñëwee dañ ma fay yóbbu ma ziyaare ko tey nag moo xool ñu leen bu sama sëriñ ñëwee Cheikh Talibou yi naa leen nga ziyaar leen ñu ziyaar leen nga ñaare leen Cheikh Talibou yi ñi leen ku ci gis sëñ Moussa Gueye jànkat na nga ko laaj mu ni leen Sëriñ Tuubaa de bu yàlla doon bind ku ko xam maqaam moom mayam sama bàyyi Cheikh Saad bu lay doon waaye yàlla bind ko waaye nag man Cheikh Talibou yi bari na lu ma sama bàyyi Cheikh Saad bu yónni njaareem daf may wax kaay ma yónni sama Rasulullah waaw loolu moom monsieur Moussa Gueye jàngat moom ko nettali ni mook Faxa Mbay Jëmb Njaay ak Samba Mbay ñoo toog ak wulul Cheikh Talibou yi bari na lu ma sama bàyyi yónni Jurbel Sëriñ Tuubaa dafa naan wax kaay ma yónni sama Rasulullah bu mënee am loolu Sëriñ Tuubaa war na mën a am léegi te loolu am na naar bu ñuy wax Mouhamed Lamine ibn Cheikh Maalum xam nga damay wax ni leer mooy gis leer man am na ñu nga xam ni seen wax nii amul importance ci man xam nga lu tax ñee dañ ci kaw xam nañu koy Sëriñ Tuubaa am na benn naar bu ñuy wax Mouhamed Lamine ibn Cheikh Maalum dafa wax ni alawtal wara kaaban wa hajjuka kaabatan wa min kulli waadin yasiruuna wa min hadab wa lil hajji mihatun wa hajjuka daa'imun wa laysa ila shahri jumada wala rajab nee na ni kaabatu baytullaahil xaraam kawee bépp néeg bu mos jaamu yàlla kaaba gi ni mu kawee bépp néeg bu nit mos jaamu yàlla noonu la Cheikh Ahmadou Bamba kawee ñu ñëpp ci mbaax ak teraanga Sëriñ Tuubaa kawee bi def yëpp ci mbaax ak teraanga te sax yaa kaaba gi wute ngeen ndax kaaba gi benn yoon lañ koy aj ci at mi diggu tabaski wala xaj yu meexatul loolu la wax diggu tabaski wala tabaski ku mu raw perte nga amoo at waaye nag yow wax xaj ko daay bi ñu ñëwee Tuubaa rek am naa loolu la naa wax de ma wax noppi te wala yu kaamil la wala si yaa chera jumada wala rajab amul jumadul awal amul rajab amul tabaski amul kori amul màggal amul gàmmu heure bu ñu ñëwee Tuubaa rek am nga at kon mbir mi lu dul jërë seral nga xam naa ni mbir mi xam ne kii rek yooyu kon léegi si kon léegi xam naa jërë ngeen jëf kon ñu sama nijaay kon ne dafa am benn affaire bu ma doon nettali par ma def digression kii donc bi Paul Martinet c'est ardent musulman wax loolu Sëriñ Tuubaa de mœurs très pures ñu ne ci école li mu jàngoon mooy certificat de bonne mœurs
waaye mœurs très pures kër laa ko de mœurs très pures la wax marti moo ko loolu Sëñ Tuubaa mu ni Sëñ Tuubaa c'est ardent musulman de mœurs très pures il croit parce qu'il lui a donné de croire maanaam loolu li man loolu ni nga koy firee de mœurs très pures suñu maam yu baax ji Samba Diarra Mbaye moo ñu ko firi nee na Sëñ Tuubaa yow rusoo laal daga jombalaal loolu mœurs très pures ne nag yow rusoo laal daga jombalaal dem naa ci invitation ba gis fa sëñ bi ma rus ko lool ñu teg affaire yi man damay yëg ci affaire yi waaye ma gisee ma rus ko jëluma kooku nag bokkul ak jombalaal moom mu nekk am bañ fa nekk du ma laal mooy sa Samba Diarra Mbaye ni Sëñ Tuubaa yow rusoo laal daga jombalaal kon moom mooy firi ce cadre musulman de mœurs très pures kon ñoom ñu def ñaan kon Adieu Cheikh Samba Diarra Mbaye. yaa ko moom. ñu ngi sant bu baax. ñoo ngi lay ñaanal bu baax Sëñ Tuubaa faj sa aaj. ndax ki doon wax surtout Cheikh Samba Diarra Mbaye la. te jëm li ñu wax na ma ni bokk na ji nga xam ne ñoo sant wala bokk na ñu sos ci suñu tafsir xamal ko dong yi nag mooy Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.